yitte jooju lañ bëgg bu leen ci dellu gannaaw na seen yitte gën a kawe seen digg seen borom na seen pas-pas gën a dëgër na seenu laxasaay gën a feddali nit su yaree loo xamante ni wóor na ko ni la gën moom la téye wóor ta geesoo ci gannaaw wóor ta xool ci wetam fi mu dëgmal rek mooy li mu yor na ko yóbbu fa ñëw ndax suñu seex dañuy wut lu baax yomb te li muy jafe-jafe am lu baax gën a jafe te nee na am lu baax li muy jafe-jafe am ko téye ko ba àgg fañ koy jariñoo nga jariñoo ko te yàquut moo gën a jafe. déglu naa sa wax ji gannaaw bin ma ko jotalee muy wax ju yaatu joo xam ni itam ku ko déglu dana gis ni rek da nga mel ni ko jublu woon a soññ aw nit te jublu ci nag galeen maanaam saxal leen ci li nga ne doon leen jaajëfal nag gannaaw ay jëf yoo xam ni toggoo woon nañ ko ci ay coona jaajëfal ay taalibe nag ci ay coono yu ñu toggoo ngir sëñ Tuubaa yaakaaroon naa jërul xaslu aw nit xaslu gi nga xam ni nag xaslu nga ko aw nit ak solo leen mbubb mu doonul seen mbubb dëkkal leen tam dëkk bu dul seen wàccuwaay loolu rek laa jubloo leeral képp koo xam ni wax ji agsi na ci yow ne sax du tontu la waaye bu doxee nag yow ba agsi ci yow nga xam ni jamono ji fii mu toll képp koo xam ni yaa ngi waxati aku nit lum ruqe ak lum sori jàppal ni àdduna sépp ngay waxal soññ aw nit nag sëñ Guérane jërul xaslu aw nit yaakaar naa ko naa ci tànn rek ñetti tomb ci sa biir wax ji yaatu na lool. ndax suñu seex dañuy wut lu baax yomb te li muy jafe-jafe am lu baax gën a jafe te nee na am lu baax li muy jafe-jafe am ko téye ko ba àgg fañ koy jariñoo nga jariñoo ko te yàquut moo gën a jafe te gisoon nañ ñu bare bari ñu newoon suñ biir di jàmbaar ñu di leen di naw tekki nañ seen i ngemb bu yàgg taxaw nañ te kenn xamul lu leen taxaw la te wóor na ni saytaane leen ngemb moo leen taxaw la moo leen gagloo moo leen fakkatal bañ àgg suuf loola yàlla na suñu borom dox suñu diggante ak loola ba liggéey bi ñu yóbbu ko foo xamante ni foofu moo soob suñu borom toujours danaa ko yokk baatu ngemb sax day xam naa ni mënoon ngaa jëfandikoo beneen baat bu gën a tegginu boobu ndax dama jàpp ni taalib sëñ Tuubaa buy liggéey sëñ bi moom ak laxasaay lay takk waaye mel na ne ngemb moom ñi nga ko baaxoo xam ca ñi nga xam ni ña nga ca làmb ja doon tey nag kon nit ki suy wax te bàyyiwul xel li muy wax ngir jublu ci ak tooñ baat yi muy jëfandikoo moom dootul xool yi tey teggin ak ya ko ca làmboowul waaye nga wax rek ni tekki nañ seen ngemb bu yàgg taxaw nan te kenn xamul lu leen taxawloo te wóor na leen boobu yaa nga wax ak ni nga tiim wóor na leen ni saytaane moo leen ngemb waliya subila moo leen taxawloo moo leen fa kastal ban àgg suuf sëñ bi jaay li nga wax day ku xamul li nga bëgg a wax ji dana ko jaaxal waaye ki xam li nga bëgg a wax ji lu leer la lu leer nañ nga wax ndax dafa wax ni nun ñi nga xam ni dañoo bokkoon ànd ak Serigne Mouhamad Mbacké soxna loo mu dañu tarbiya ñage woon nu tool boo xam ni turu ñag ba da ko tudde woon wilaya ku donn nit nag sañ a doon alalam bi Serigne Moustapha Mouhamad ñëwee wuutu ko moom doon lam doonoon soppi turu ñag bi nekk ne ñag ba lam ñagoon moom ba léegi moom la ñag muy ay nit ñu ànd ay taalibe di sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa di liggéey mu soppi ñag ba nag tudde ko Ahibaalu Xadiim moom mii aji wax ji nag li mu jubloo wax mooy ñun ñi nga xam ni dañ ñoo soppil turu sàkkukaayu ngërëm ni sàkkukaayu ngërëm wenn rek la ñun la jubloo wax ni saytaane fakkastal nanu ñun la jubloo wax ni saytaane song nañu waaye yëmut sax ci song nu waaye def nañu jumtukaay waaye ma lay laaj ñi nga xam ni nag dañ leen di tudd Serigne Cheikh wala ñi nga xam ne ay taalibe yu mag lañ woon ci jamonoy Serigne Cheikh ba suñ jamonoy tey jii te mosuñoo bokk daayira sax wala mosuñoo tàbbi ñoom bay génn ba seytaane leen man sëñ bi jaay ñoo ngi de xanaa kon waruñoo doon sax ay jullit ñoom waaw ñi nga xam ne moom dañ leen tudd Serigne Cheikh wala ñu doon ay taalibe Serigne Cheikh ba suñ jon wax lay tey te ñoom sóobuwuñ woon sax nag bay amee carte ak i dem ci daje ki daayira
ba seytaane di leen man ba ñuy génn ko duggaat kon ñooñu moom mel na ni war nga noo wax ñoom lan lañu waaye wax ñu ñi nga xam ni itam 1965 ba 1900 ba 2012 lañ doog a toog tàbbi ca boobee liggéey diggante boobu bii ñu toog ngir tàbbi ci loolee itam war nga noo wax ñoom itam lan mooy seenum atte yow mi nga xam ne yaa sañ a wax lu ne yaa sañ a xam lu ne yaa sañ a yëkkati kàddu ak lu mu rëy teg ko ci kaw kilifa ñoo ñii nag war nga ñoo wax ñoom lan mooy seen atte donte ñee moom wax nga ni seytaane mën na leen waaye ñii nag kon waxal àdduna sépp lan mooy seen. moo soog suñu borom toujours danaa koy wax Cheikh Abdourahmane Ndiaye doomi sëñ Bay Fallou daa waxoon ni seen mbooloo mi képp ku ngeen ci gisul ci biir seet leen ko seen gannaaw waaye seen kanam kenn nekku léegi laa koy wax ak ay bokk yi ni leen beneen daayira bu fi taxaw bu dul bi sëñ Thiam am na leneen lu ko lal lu ca borom ma ko bii rek la waxoon ni kaay leen ànd ngir yàlla dajale woon ngir bëgg mbooloo dajale woon ngir wut ci ñun xaalis dajale woon itam ngir nit ñi samay taalibe déedéet dañu woon yoon wu jëm ci suñu borom a ngi nii gàtt na te amuti pak su ma gisoon waneen yoon danaa leen ko wan waaye beneen loo fi dégg danaan damay dajale sama mbooloo ngir ñu bañ a tasaaroo dama leen di daje ngir su ma amee yitte gàcc leen ko dama leen di daje ngir jamono toll na foo xamante ni ku dajul sa mbool sa kër du dox waaye yooyu yëpp doo ko ci fekk. bëggoon naa nga leeralal ma leeral mbooleem taalibe sëñ Tuubaa yi ak ci yoonu murit ban daayira moodul daayira Serigne Cheikh ban daayira moodul daayira Serigne Cheikh ndax man déggatuma ci yoon wi beneen organisme bu juddu wala buy juddu buy dagale aw nit tudd na neen noo xam ne dañu naan lii kat moo fi wuutu daayira wala ni fi daayira taxawee noonu la fi taxawee loolu war ngaa leeral nit ñi loolu wala boog ngeen wax murit yépp ni leen fu daayira mën a ne ci yoon wi budul daayira bi Serigne Cheikh sos ku ko sos amul daayira ñam ca àndal tam sant leen ko nañu xam ni duñu am ngërëmul daayira ndax ki leen sant daayira lim yor du ab daayira waa léegi fëkkun la do cheikhi ka mayitin wuddian loolu day sëñ Tuubaa ko wax bay na yedday ha kon daayira mii nga xam ni da ngeen koo askanale rek ci ak kër ndax loolu taxoon Serigne Cheikh taxawal ko ndax itam ab sëriñ daa amul sañ-sañ ci ay taalibeem ba lu ko soob ci lu araamul mu sañ leen ko sant man day dégg naa ci Serigne Abo Gaye doon taalibeb Serigne Saleh bu mu gërëm mu wax ni am na sëtu Serigne Touba boo xam ni day dama ko fekk Casamance di waxtaan ak moom bam ni ma Serigne bi day buutoon fii ay tool andi fi ay donga wut ay tracteur mbay mi nangu na te suuf si ndox na ab diir bu ko defee rek lu baree bare ci liggéey bi dana ko mën a am tam jóge ci wàllu mbay ñu ko waxtaan ak sëriñ bi rek suñ aboon nee na bés may waxtaan ak sëriñ bi ba yàgg rek ma sërxal ci loolu mu ni ko wax nga dëgg de mu ni ko ab sëriñ lu mu mën a sant ab taalibeem ci àdduna ak lu mu mën a doon su araamut def ko war na ko waaw nee na moo xam mu bayloo ko mu mbay ma sottee mu dem jaayi ko moo xam mu jaayloo ko moo xam mu génnloo ko dëkk bi moo xam mu baari ñëndiloo ko Serigne Saliou nee na daal lu ko Serigne bi sant te araamul te lépp di njariñ luy delsi ci boppam moom Serigne bi nee na taalibe bi da ko war a jëfe kon yow mi bëgg a sàkkal nag ab taalibe ci waxtu wu ko sëriñam santee ndigal mu bëgg a xool loola am nga foo nekk yow foo bëgg a woo nit ñi nag ñooy xool ba xam ndax fi nga leen bëgg a woo yow. waaye danoo ne ci barabu wuutukaay boo xam ne buñ sañoon buñ àggee ca fa ñu amee kenn ku nekk xam ne ñoo am démb rek maa ngi koy wax ci salaxul bari si leen dama ne leen fi ma ne man mooy ñëwuma ko yàlla bind kenn koo jàpp ni bokk ci nag ma nga ci biir kenn la ñëw ndax ci barabu wuutukaay lañ ne rek fi mu doon xamaguñ ko am dara de wala ñoo xam ko am ko dara rek suñu borom daal daaj ci siraat ci kaw jahanama teg balance bu boobaa daal koo gis mu jàll xamal ni ponkal dëgg nga nay dem waaye ku nekk ci rang gi te jëma ko moom ak loo mën a foog ci moom jàppal ni rek moom ñëpp a yem ñëpp a yem ci dara li yàlla def mënuñu ci dara li Sëriñ Tuubaa wax tamit ne fa kasratul xelmi bi xayri adabi jaari batan ilal asa wa taxabi moom day xumma lu mu xam waaye xëcc na ko jëmale ko ci asa ak taxab li tax ma wax loolu mooy ku mën a taxaw yëkkati sa loxo ci Tuubaa ni ñuy woo kenn loolu dong daa jëri yéem la ca dolli ko mooy mu neeti ak ku yàlla bind ñu ne déete waaye mu ne ak ku sa xel mën a dem kon kooku moom li may laaj moom ku mu doon
man de bu def jullit te it jëpp ma ne taalibe la bu fekkee jullit la it jëpp ma ne taalibe la ndax taalibe ku ko doon war ngaa ñee waa kër Serigne Touba yi taalibe ku ko doon war ngaa ñee magi murid yi àndoon ak Serigne Touba ab taalibe ku ko doon war ngaa ñee magi murid yi àndoon ak Serigne Mourou Moustapha ab taalibe ku ko doon war ngaa ñee ñi àndoon ak Serigne Cheikh war ngaa ñee ñi àndoon ak Serigne Mbacke war ngaa ñee itam ñi nga xam ne leer na leen a jotoo leen te moom de ak ku man doon leer na ko ne Touba ay nit ngi fi yoo xam ne seenu pënd sax ba di leen jot kon benn bi ci jiitu mooy naagu ne li suñu borom gën a bañ mooy naagu def na ko te man damay laaj jëf jum jëfal yàlla ba tax muy naagu koo xam ne sa sëriñ da laa digal nga lànk féttéeral wan ko ne lànk naa li nga ma digal féttéeral naa yor saw làmmiñ mel ni kuñ may di mbelleeke mberalee bi ba pare ne ñëwoo kenn moom lu mu yank ba ñëwut kenn ak fu mu jaar ba ñëwut kenn ak moom mooy kan te moom taalibe gi muy woote moom mooy ban taalibe ab taalibe bu fekkee daa jébbulu ki nga jébbulu digal la nga lànk su diglee du la ca gis su wootee doo wuy si bu laajee doo joxe lu mu wax nga critiqué ko te ne ab taalibe nga yow koo yaakaar ak taalibe boo doon nee ko yanañ yàlla musal ci moom. lay fàttali rek way wolof yi nga xam ni sëñ Moussa Ka wolofal na ko téereb Cheikh Mahamadul Fadal boo xam ni da ko bindoon ngir dénk ci taalibe yi ma ngay wax ca way wa naan murit bu nekk lu mu yéene boppam lu mu metti metti nag na ko yéene mbokkam na ngeen saxoo tuub baalu xante xaq te bàyyi gaa yu baax yi ngeen di yàq ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw far juutu sëriñ bi yoonam wi dootul yàqu waa ju ko yàq waa ju ko bëgg a yàq yaa ca yàqu loolu am na njàngat yu rëy